salaamaaleykum wa rahmatullah Sëriñ Matar ñu ngi lay ziare bu baax. waaw waaleykum salaam wa rahmatulah si Mbacke ñu ngi lay dolli ziar bi bu baax a baax. ñu ngi lay laaj ci liggéeyu Kër Gningue TV ci Touba noo ko gisee. waaw xam nga buñ ne Kër Gningue TV. rek day nekk symbole boo xam ne. mooy média bi nga xam ne moo njëkk fii ci Kër Gningue. daal koy sos ba nga xam ne moo am fi ay xàkk yu bëri. loolu nag bu ñu demee ba nga xam ne daal nit ñëpp ñu ngi ko ci roy. xam ni loolu ab liggéeyam la bu rafet ak ay xalaatam yu baax. macha allah ñun seetlu nañ ni ay image am baax na. ay microm leer na. te it seetlu nañ ni heure bu yoree programme màggal gi. ak lépp lu ñu mel comme ça waxtaan yi def ci jumaa ji yooyu yëpp ak yu ñu mel. macha allah moom dañuy xool daal liggéey bi daal day kawe ñu xot loolu daal macha allah comme daal di ko ñaanal ki nga xam ne mooy président bi. muy Serigne Modou Seck ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo ci ànd ak moom ci liggéey bi di leen jaajëfal xam ni liggéey bi am na solo. macha allah sëñ Matar ñu ngi lay sant bu baax. ci seere yooyu nga def ci Kër Gningue TV. Kër Gningue TV nag bu ñu ko waxee muy télé Serigne Modou Fadiama. di télé boo xam ni yaatal diine. yaatal liggéey Serigne Touba rek moo ko tax a jóg. waaw jàmbaar ci lool. boo ci seere lu mel nii. ñu lay laaj ndax yow lan moo la gën a marqué. ci liggéeyam bi nga def ci dëkk bi. waaw man nag li ma ci gën a marqué mooy liggéey bi nga xam ne dafay def te yàlla tax mooy waxtaan yi ñuy def ci koor bi. waaw nga xam ne da ciy jël temps daal nga xam ne loolu ngir yàlla rek a tax moom seen diwu ci dara. man loolu daal moom pour man jàpp naa man loolu moo gën a marqué. macha allah waaw boo dee wax askan wi nga xam ni. ci ñoom la nekk mën a tijji télé bu toll nii tijji ko Kër Gningue TV. ngir liggéey diine l'islam ak Serigne Modou Fadiama. askan woowu mu ko tijji ci seen biir. ñoom boo leen doon soññ wala nga leen di wax lan nga leen di wax. waaw ñooñu nag su ma leen wax li yaa leen wax xam nga nit loo xam ne bu ñëwee tàbb ci seen biir. ñun askan wi ñun ñoo ko war a dooleel. doole gi mooy di abonné di partager di sem te it programme yi jox site yi nga xam ne moo nekk ci àll bi ak yu ñu nga ñëw def ko ci Kër Gningue TV loolu suñu sag la suñu doole la ndax macha allah comme ni ma ko waxee rek ci xarben gi mooy première scène bi ñu njëkk gis mu siiw ci àdduna bépp ñëpp naan ak Kër Gningue TV waaw ba nga xam ne amoon na sax ñu bëri ñoo xam ne du ma laaj ma xam Kër Gningue TV fu nekk ma ne ko waaw foofu mi ngi ci biir Kër Gningue. macha allah waaw di seen bu am solo xam nga loolu tamit macha allah comme daal ñun daal ñoo war def daal suñu war def daal di abonné di sem di ko jox ay programme mu mën a liggéey ndax mu mën a fay employé ak ñu daal laa si soññ daal askanu waa Kër Gningue daal. macha allah jërëjëf waaw jërëjëf Serigne Matar kontaan nañu baax ci seere yi. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbokki waa Kër Gningue seen télé seen site internet Kër Gningue TV mi ngi noonu di leen ko siifur di abonné di topp ay vidéo ndax moom diine l'islam ak ñàngaleem Serigne Touba rek ak liggéey suñu Fadiama ko tax a jóg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.